day tubarkalla day na waat day na waat lool ci laa ilaaha illallaah ba man dama 165 doy na waat de laa ilaaha illallaah 165 la de mooy kaaf xaa yaa ayn saat kaaf xaa yaa ayn saat kaaf xaa yaa ayn saat mooy laa ilaaha illallaah 165 la de waaw li mu député yi ñaata lu 165 waaye nag mënuñoo wax de dañoo tere wax fi nekk nii day fii ba le 27 day octobre mënuñoo wax waaye day 165 day mooy laa ilaaha illallaah boo ko addadee mu nekk 12 mooy 3 de 3 boo ko dar boo ñetti yoon 9 lay doon de moom day tubaarkalla baax na ñu bàyyi noonu rek yal na yàlla dolli sutura yal na yàlla dolli wér yal na yàlla dolli xewal yal na yàlla dolli naataange si réew mi lii may tëje nag dama koy may gaa yi parce que ñu ngi ma si topp lool man daal góor ñi moom lu leen dal laa xamul mais ñun daal ñu ngi jàmbat wàññi ko de néew kàttan de mais naa di may ñett yu doy waar muy reenu keng reenu dibutoon reenu ndimb dibutoon keng bu nekk ñetti reen nga togg ko ba mu ñor si lii sa ndox ak genn wàll di ko jël par genn wàll si kàttanu yàlla koo bëre di daan sama gaa yi bége